يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأنداره تاتون للبشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأنداره تاتون للبشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا خدد باقي الخد له الاسياخ والقدر يا من تغاوى رئيس الاكرمين معهم يا من بانباهه عن اكتفى كبر صلى عليك بتسليم بلا نفس من نافع كنه والاسم مقتدر يا مرتضى يا امام المرسلين معنا يا من لخدمته ما عشت اقتدر صلى عليك بتسليم بلا قدر من جاءت لي بذهب دار مرى بصر صلى عليك بتسليم بلا قدر من جاءت لي li lay digere sey tuba cheikh mohammed mundaha khalifa general mo digle mo wax sey bass abou khalil ne ko ne terbi ben xam artidan moy ben xam safar nagn ko dajé ci juma ja mo juma tuba dundal ko ci alcorane ak qasida waye jital ci jital nak sey am sam serigne sahay ko ndigal lolé nak lañ fasiyene jexé yalla nako yalla nogol yalla ko sey tuba nogol to nogol len ci barke sey tuba mu melni magal kenn ko taxal na ne da am lu ko waral bu ngeen gisee bu neete la magal wala magal bi jumna ñepp nek ci waccay su magal jotee ñepp ñu jëm Touba da am lu waral lo wax sen Touba do bind wax ni zaba ko khaybatiya anna la arada an anala min hajaha wa akuna khadiman fi dawmi wa akuna salihan da khawmi ñen gisé ma bayiko ci rew mi tukki tabbi ci loxoy tuba bi nani ñu genn na rew mi ma tukki yalla sama borom tabaraku taala mo na mo man ahmadu bamba nga am dara ju kare kare yo xamni garab bo boy ligé lay tak ba nga ram mo mbolem sama ñet kon tukki señ tuba sama taxay la mu moy sama ndari na mu moy señ tuba la lo xamni xaritu yo ma sabti samir hasan lahammad al-muqtari fi sahih safar neena bu ngeen gene ma genn ci bisu fukki fa ak borom ci wer safar moy magal mo xam sa magal mari su ko def ci lu wer safar mari su ko def ci lu bisu fukki fa ak borom ak safar ci wer safar neena bu ngeen gise ma genn ci yalla sama borom mo waxante ak man mo yundi rasulullahi mo waxante ak man ni ma fa liggey buñu la bëgg jox ngeen liggey ko
liggéey bi nag liggéey bu metti lay doon. samara bi xëy na nga koy liggéey mooy juróom-ñetti at. juróom-ñetti at yoo xam ne dinañ la génne ci biir bëgg doo gis mboq doo gis xarit doo gis àndandoo doo gis benn soppe doo ko gis. dinaa la boole noor yoo xam ne dinaa leen jox doole jox leen kattan. nga di ma jaamu man yàlla ni ma bëggee sama jaam di ma ko jaamu di liggéey rasulillah ak di ko topp ni ma bëggee ku ko toppe rasulillah sëñ tubaa di ko mën naa mu ne ko liggéey bi rek sama nii jigéen lay doon muy juróom-ñetti at. loolu la sëñ tubaa bi mu sancee tubaa ci 1888 ndax sëñ tubaa yoonu mu ne Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul ni nga ko sos ci 1883 ci la ko sëñ tubaa sos sanc tubaa 1888 ci 1895 ci la waxaaleeg boromam ci néegu yàlla boobu di jàkkee Daara Koudous foofu la sëñ tubaa dafa ixtikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor bi sëñ tubaa duggee xalwatu ci biir xalwa bi ci la ko rasulillahi feeñoo ni ko fii nga toll day mel na ni gars yu baax yi yàlla jiitu woon yëpp fii rek lañ bëggoon a yegsi nga tey. léegi nag lenn rek moo ma jaaxal xub bu samaan bu sëy su koo jox ku ngeen fukki atam matu tasa ngeen fukki at manqué na ñetti weer waaye nag jàmbaare gi nga jàmbaare ci liggéey biñ la jox ak pas-pas bi nga am ak yitte ji dinaa la may ñetti weer yi tëbal la ñetti weer yi takka la garaabu xub bu samaan sëñ tubaa ni rasulillahi man de bëgguma lool rasulillahi ni ko loo bëgg mu ne ko damaa bëgg kuréel gi àndoon ak yow muy wala lu bëgg di àndoon ak yow seen digal borom di jaxaar ba taxoon di neen islam ci kuréel boobu laa bokk rasulillahi daj gémen gi ni ko wax nga ma loo xam ne ni ma koy lijjantee dina ma jaaxaar ndax loola jamono la woon te jamono jooju wii na waaye nag sama boromam dara tawu ko mayoon na laaj sama borom bi rasulillahi duggee laaj boromam suñ borom ne ko axake mën na cee bokk waaye nag luñ ko li muy jaay daal dañuy waxaalee moom ci dëgg yi su ko mënee jënd ñu jël ko teg ko ci loxoom rasulillahi ñu waxaal ak sëñ tubaa sëñ tubaa ne rasulillahi sama jom de dékk na ko ruuge nag sàkkuma ko bay xam lu koy jëlee ci dunia ak lu ko fi dul jël waaye sama jom dékku na ko ba mu waxee doole loolu la sëñ Moussa Kër wax naan yan bañ yeen oon xob bu ak abdaliya te atte nuñ ko moo ko fab raw gaaya dangeen di wéy te tawatul balaaya surtout laxwaali la am ci laaya sëriñ si naa xas nañ bambay kaamin mbal yëpp sa ko lañ bambay kaamal sëñ tubaa leen daa di sasu nag jël liggéey bi téye ko suñ borom ne ko dina metti lool gis bii nga ko sibe muy fukki fan ak juróom-ñett saa bu gis bi dël see natt yi dañ koy fuul mu ne ko nangu naa fu sëriñ bi mu sa nekk ba bis bi dël si suñ borom day fuulaat natt yi tubaab yi gën koo bañ gën koo soxale gën a am yéene jël ba kanam ndax tubaab yi seen yéene jëpp moo doon jël ba kanam si waaye ni ñu ko def di ko def di ko def sëriñ bi li tax nga xam ne kenn du sëñ tubaa ba mu jugee dafa jël xarimaan bi di wax ni ndax boo xoolee fi mu dajeeg noonu kenn ku ne xam ne ni jeeroon nga sëñ tubaa dajeeg noonu sëñ tubaa dafa bind tukki bi fu sëñ tubaa jaaree sa Amba Bamba bind na ko ndax ci biir téere bi mu ko bind mi ngi ciy waxante la yàlla suñ borom waxoon Iblis. Iblis suñ borom dañu ko lànk gi nga lànk topp sama ndigal arrêté naa ne fajj naa ne sama ngoon mu ne ko waaw mu ne ko waaw waaye damaa bëgg fi may akwayta nii la xooma nu nuxum siraatal mustaqim su ma ne aasiye nuxum mi ngi bay di ay niin damaa bëgg beewloo gi ma beewloo sa yoonu njub bi di siraatal mustaqim dama cee bëgg a taxaw di yàqal sa mboolem ku la gëm yàlla ne ko nag ine ibaadi laysa laka alayhim sultan kon mel na ni ba ko wax sëñ tubaa taxoon rasulillahi taxoon xam ngeen moo wax sëñ tubaa xasi dëgg yi mi ngi ko mi ngi ko duppee ine ibaadi laysa laka alayhim sultan da xasi tubaa duppee xasi dëgg yi da ci wax mboolem jaay ak dëkk bu sëñ tubaa dugg rek sëñ tubaa bind na dëkk ba sëñ tubaa da wax ni bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد عيسى ربني بلا قصد به سيئا منه هراسيا
mini abadan ini hina dina sala kami setan aisa mini la hina jiwali iblis isna li to biya wali nafa ya khayl la fi nari bahli mati rusul al kadir gisiga jeral la sen tuba nit ko gisek tuba gi ndax ba ni ñew diko sogu sen mbake bari ja fekk nañ mu am digelal yalla bu jeewal la dajek ñom gis nga motax mani aisa mini la hina jiwali setan iblis jeewal la na go xamni li bëgg ci man do am te rasul lay bëgg dara am la yalla bëgg dara am Seigne Touba djuk fani na faa da xaylillah fi ndar gis nga bu ñu ngey jéwal ndar la dem ci biro ba Seigne Touba bindu nako benen bi ba ci usulul kadiri na faa da xaylillah fi ndakar gis nga bi Seigne Touba djuge ndar ndakar la dem Seigne Touba bindu nako mune allah ni rahman fi safina benen ni khatim sin madina gis nga Touba yi ñoom lañu yaakaaroon ak li am ako wuté Seigne Touba neena bima Touba yi dugulé ci gaal gi dima yobbu lama sama borom xamal ni ma yaay jam bi nga xamni ya wara liggeel rasulullah sallallahu alaihi wasallam allamani rahmanu zil madina bal allamani rahman fi safina balni khadim zil madina sabar xamna ma ci bir gaag ni yaay ki liggeel rasulullah mi borom madinatu munawwar seigne touba tekki ni bala allah wa dal ko lagi gis nga bindu ko lagi min kulli jabi el manaki ashab anni la fi gramasa fofu ci dekk seigne touba dem am da xam mo bay subhanahu wa ta'ala dani rahimu hinda dawmi seigne touba yu ko dawme ñu xamni dañu ci simbu ab liggey bëgg ci liggeyel l'islam bëgg ci liggeyel rew mi askane ni wa tif ebo ko le bi ñu woyé tif ebo nga xamni délégation bi fi tew ki ko jité muy Serigne Badou ak Cherif Sergey Serigne Sergey ñu and ak soxna yu bax yu xéddi ñew té lako jitu ñewon nañ ci bëjël daara ji dem ci khalifa bi muy Serigne Fallou ma and ak ñoom jël ko bor genn nañ ko dugal nañ ko ci internet ak lu bëpp diko gis lolu ni ngeen ma sa ñu leen di ñaanal nak ku leen di yalla ko yalla ku leen di ñu woyé ci efo yalla ko yalla adale da ngeen bëgg ku leen di yegg fa yalla fa yegg yalla dem bari ay télé ay radio nek moolem continue ay aduna pep fenn fa nek seen ku leen neexal ni ñi déggé ku leen yu mag ay RTS manam lu ngi ci FM TFM yoy ñu ngi déggé yalla seen kurel bi dama dem bo fété kaw lola di nuyu bu baax Serigne Issa Ndiaye di chef de quartier bu Tiwaon muy Tiwaon wala muy chef de quartier ba di sunu xarit di sunu wëndëre bëgg daara di lool di ko bëgg alcorane di ko bëgg Serigne Touba di ñu islam nga xamni lu mu soxla ci alcorane rek dafa kon safar yoyu ñu ci leral buñ ko leralé ba nopi na xamna dañuy dem ci ñangu xasaay ni ko kaabu bi agana lañ ci leral nak sëriñ bi moko bind ci loxol loxol bopam ndax sëñ Touba demal gi bi mi dem ba bi mi dik bayiwul dara lepp la bind ëlëk tay tay taxoon ndax la doon bëgg tay bu ñu njabootam bu ñëwé ñu man fe fekk lo xamni dinañ mëna tektalo ci mo bu xam ni ngi koy topé motax Seigne Touba bind ni lepp Seigne Moussa kay léral na li Seigne Touba bind mu melni Serigne bi jamono bi nga xamé ni yalla dogal na mujju di dem Cheikh Moussa da ko wax ni Dibril mo wax la waxi da am ci sahir lañ ko defal ci geej bi fil jasaayir ganaw juroomi hat ya fi fanaki ak behu ma yomba bila manaki fofé la matulé mu xadamaat ba bu way ba ak wessal wa wonim na baaja yalla ma ko xana min al khayrati yalla ko dus dara ila al khayrati mu xadamaat salawatu llahi ala rasulillahi dona llahi musibu ko julli ci khayrul khalqi fi sahirin wa batinin bil haqqi dëgg la nga yalla da xeyri sakki ci ñu xarit ba ci mu jup tabaski
fofé la kargo to hayo bi nafsi da na fa iblis bi do ni nafsi bu yalla pon nako fa potam badil nan ko lambi ko far ko may bon ya khudli kun fi kun ma arid walaysa yamhuni shaytanu mari fofé la tuta khadim rasuli tuta abdullah bin wasuli giro bi hadiya xala mel lim kent surtout bi ha kasam kasam si day na kent bamba ko wax jant safal ak abada bu ko tere param du bambay wada mus mawahibe ala dalu yati wa inna ma a'malu bi niyyati tayif na fofé tire yu wedam lo yama khiyam tuba bi atumum lo karam la tabbo musriki nak musrika karam la tinji mangas yi ni baraka karam la bolé lampé mulké ak malako karam la hatte bi yalla jëbaloon karam la xam yoru mujahidina ñu don ci haram mustafa ngir dina karam la bolé sikru sakirina delo ci bolé sikru sakirina karam la xam noor lisane al harb fa wax ñu nam bon tek ci ci lisane al harb karam la xam baraka al qur'an wal hilm faq bi qum fi diwani baraka al qur'an wal hulum wa halihim laha ila tahlimi bu yalla may ko may yo xamni sege bu ko beret ba hayri may ni ne kon ñu di nga ko te kon ñu yakko ko di way yalla ya ci yakko ñu sa ko mako bind ci señ Touba kon mu melni safar señ Touba moko wote won mu di ak magal ñu ko daan magal ci jamono bi nga xamé ni nak bobu jamono dafa waxon ni rek bis bi ñu fukki fal ak joom ñet ci wara safar bu dikété képp ko xamné ci man nga bok nang ma ci santé yalla yalla li ko dalé ci gila dinar ba ci girem dem ci tour ngir man yamal xiyam na ko fay sax loxo bi man ñi nak tambali ci digel serigne bi serigne Touba am xaar ba ci kare ci wër safa ci magal safa bi nga xamé ni sa bu an ma del seen ñi liko def ba jamono serigne fallu nak serigne fallu wote ko ci Touba ñi liko def ba ci jamono serigne am la ñi liko def diko def diko def diko def ba ci jamono serigne sadio fofu la safa soso safa seigne sarou mbake moko sos manam daan def seigne sarou daan def sa bo xamé ni wéru téru na benn fan mbolen daaram yi ci xépp yépp ak daaram yépp seigne sarou mbake day def bu safar ji téro seigne sarou day def daar ju né mu jox lim digam ñu waccé ay kaymin bis bu yalla sax ñi def mbérde ba magal légui nak ñene kon ci daaré bañ jinné ci seeni kon dem ko ñeen dëkk ak dëkk yeen dëkk ñu sa solole loola wéy nak ba légui ñepp liko def waye bu dëkk magal da ngeen nan da ko ko magal dem ñu dem magalé waye fi le batu safar soso kon li mo ci xam ñu bari ñen koy dem koy def waye dess nañ ko xam kon mu melni suñu bokki kër wéegi ñew nañ ñoo ngi leen di nuyu di leen dara di leen wax ahlan wa sahlan mu melni magal mur bulé bepp talibou serigne touba bo xamni serigne touba nga yaakar magal war nga ko fonk bu baakha baax war nga ko fonk magal magal bo amu sax mo magalé jarna jaay sa keur wala jaay sa yéré wala jaay sa matériel ngir magal touba boko amu jarna dox ba touba ngi fekke magal serigne touba ndax serigne touba dafa wax ci magal lo xamni kenn waxu ko ci aduna serigne moussa nga wax ni ci tiireen ba muy wax màggal ga bayit wi sëñtu baa wax xamli la si xaddama ni insana malakan aw malakan aw mastouran aw insana sëñ Moussa ka daal wax ni xamay sëriñ Touba jawar ca bisu màggalu Touba dégg ngeen wax bi sëñ Moussa ka nee na xamay sëriñ Touba jawar ca bisu màggalu Touba mëne ko koo feeñal korof fa Touba haal may serigne touba jawat ci bisu magal touba neena mene su ko feñal ko fa touba ñu ko wara neena ni tan di nek malaay fi ñepp xoy deew ngir dara ngay cheikh bamba bis bi resiw magal nit ñi ñi magas jide ñi ñi magas malaay ki ñi magas serigne touba ko bind de serigne touba neena a abdillah si khadamani ahsana malakan aw mahtoran aw insana ya mu jere serigne musa ka del wax ci bayil wa ni da ngeen dajje jaay neewon barsa ñeppay siyaré bamba melni sopp bamba ko wax di ñu ma feñor koti duma ko duural ndax ndax la doone koti
inna allatheena sa'idu fil ma'ariki mujahidina kullu aamin mutarki li annawarun kullu yaqtuli fi wa kullu sa'in lawatani bisum makal tuba muy bisum sama suñu borom day degraté wat suñu tuba degraté xam ngeen degraté fi nga xamni dafa am ay garat ba yagg ba bis nak yu fusine yok ay garatam kon ko dañuy wo bo dem ñam garat suñu tuba neena mbolam yonent bu yalla musa yoni mbolam wani bu yalla musa yoni kepp ko xamni ndawal yalla nga bisum magal ni ma fekk tuba mo xam faatu nga bëgg wala ngay dund fo meuna nek dino dañu dañu ma fekk tuba mo tax muy inna allatheena sahidu law fil mahri mujahidina kul aamin musrik ila nawal kul bihamdihi neena ko rob bu ñepp téré sa borom na door ma soti may yi nak yalla na jël may yi may soti mo tax mu dama ci ma soti ci ma soti may yi léegi bima yok bima yok bima yok bima yok ci bis bobu mo tax bisum ma gëna tuba nga dem murid fu mu la mëna fekk ci lu ngant fu dul tuba rek na la wóor ni wala ngant tam ngeen nak fa nga nekk foku ngant la mëna xlako nu waaye lu dul ngant du gën boo mënee dem tuba na nga dem tuba màgg ci bisu suñ tuba te loo am it nañ ko ca def loo am nañ ko ca def ngir sant sant ko sëriñ tuba ngir sant ko sëriñ tuba ndax ba mu jugee ci bayib yooyu sëriñ tuba ba mu jugee ci bayib yooyu dafa dellu wax ni nee na gisum màggalu tuba suñ borom day wàcce malaika yi malaika yi dañuy wàcc ñëw ci biir tuba di wër géewi màggal yi bépp barab boo xam ne noo nga fa daje difa jàng alquran wala ñu daje fa difa jàng xasine sëriñ tuba wala ñu daje fa difa tudd yàlla wala nga fa daje difa siyaara wala ñu fay def lu baax nee na barab booba malaika yi dañuy wër mbooloo ma fa nekk di leen sotti ay leer di leen sotti ay leer di leen sotti ay leer ba kër ñu fa jóge nee na bépp barab boo toog lu toll ni tam lu toll ni benn seconde la wax benn seconde bépp barab boo toog ci tuba ci biir màggal bi lu toll ni benn seconde nga toog ci benn barab nee na barab boo nga toog benn seconde suñ borom dina la tabaxal ay jinni ay jinni jubbi ngeen ci àjjana xam ngeen luy njënde njënde mooy para mooy pare suñ borom dina la ko tabaxal ci àjjana mbiree li nekk ci màggalu tuba suñ borom fii la di fii la suñ tuba ci nitu yàlla yi moo tax leerul mbirum màggalu tuba boo xoolee borom xam-xam lu la bind nañ ko fànn bu ne bind nañ ci téere bu ne saraa nañ ko matière bu ne bind nañ ci tasawuf gars yi dañ cee bind ay téere téere fekk gars yi bind nañ ci ay téere téere tawhid bind nañ ci ay téere sarfu balaaxa nahu luxatul arabia manteex matière yi xam-xam yi sariixa yëpp bind na gars yi bind nañ ci ay téere waaye nag màggalu tuba yàlla da koo dencoon wóolu ko wóolu leen ko woon mbóot ma moo tax sëñ Moussa Aga wax ni bu ngeen gisee suñ borom tabaraka wa taala dëxën moo ci màggalu tuba la ko waral mooy li tax suñ borom dëxën ko suñu borom lam ca lam mooy xam na ni bu feeñoon kenn ku nekk la nga jàpp dang ko xeeb ba boo moytu sax doo ca jëriñu ndax nit ki lu mu gëmul dëgg-dëgg ngir mu jëriñu ca mbaa mu jàll ca réussir ca day jafe moo tax suñ borom dëxañoon leen ko dencoon leen dencoon ko mbirum màggal ba suñ tuba ñëw mu doon ko génn kon màggalu tuba